mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. ci yàlla ko arab yi billahi wallahi xaw ma man xel lañuy xalaatee rek ñii sax ñii est-ce que jàngeen alxuraan sax ñii seen xel yi neex na wala journal mu ne Washington approuvé na nangu na accord armement ak ki nga xam ne mooy Émirats arabes unis ci valeur environ 7 milliards de dollars gis ngeen. Serif gars yi de Amérique moom leen a jaay arme bu mu doorul Iran xanaa nucléaire la leen di jaay kon ñi daal saay li ñuy def yépp jéem a sax ci jub moo ko gën waaw sax ci jub daal nga li leen benn journaliste wax tey rek yéen arab yi ubbi leen seen kabesa yi seen bopp yi ubbi leen ko wala ni ngeen defaree seen réew yi di ngeen ci daj souffriment boobu ngeen daj ko ci ba defar seen réew yi Amérique gii bu sañoon suba seen réew yi seen building yu rafetee tourisme bi ñëw ci seen réew yeeg yooyu yëpp bu sañoon suba mu jeex dàkk nag dootul amati waaw parce que Amérique moom jàpp na ni moom tourisme képp ku koy def New York nga war a ñëw te léegi nit ñi dañoo gën a maanaam dañoo gën a jox bopp maanaam ay Arabie Saoudite ay nu mu tuddati ay Qatar ak zone yooyu fa nit ñi gën a jox bopp ndax li tax nit ñi doon ko taamu mooy dafa gën a am doon dal souvent léegi nag nii américains yi paysanne leen ba dugal leen ci ba yàq seen tourisme yàq seenu dëkk. waaw fële ca Téhéran nag moom taal nañ défense aérienne yi fële ci jaww Téhéran ci milieu des frappes israélienne te gis ngeen avion israélien ni ñu bombardé mais yéen a ngi gis défense yi ñu koy contrôlé fële ci kaw waaye lii de moom macha allah yàlla na jëm kanam waaye lii de baax na lool. saa yu xew rek nit ku ci ne da cee war di jël ab jàngat di xool lii xew lan moo tax mu am waaw ak yi fi njëkkoon a xew lan moo waraloon yooyu xew léegi nag fii mu toll nii lan moo indi mbir yi fii xam nga yooyu ku koy jàng rek day bëri yoo xam ne bu dalee rek. da ngay daal di xam maanaam lii nii yëngu gi lan moo waral yëngu gi te fii mu ne nii lu mel noonu moo ci tàmbalee feeñ ndax ñii dañoo ñëw sampal leen ab royaume te royaume yi laataa ñu koy samp liñ ci tuur ci deret kenn mënu laax nu mu toll wallahi ci kaw yi deret lañ taxawal seeni royaume waaw xanaa ñenn laa gis ñoom seen royaume mënoon na ci kaw deret lañ ko samp muy xatar li ko sabab mooy kee moom dafa ñëw génn leen ci dool yóbbu leen ci kii ñoom waa réew ma àndandoo bàyyee ko ma doxal mais yeneen royaume yi ci des yëpp deret moo taxawal seeni nguur dañoo rey ay boromi xam-xam rey ba doyal taxawal boo demee Arabie Saoudite ñi ci gën a garaaw la nag seenu rey mooy Arabie Saoudite ak Bahreïn ñooy nguur yi ci gën a tuur deret waaw ñooy nguur yi nga xam ne ñoo ci gën a tuur deret waaw moo tax gis nga fii mu ne mbir mi bi mu tàmbalee Bahreïn lii may wax nii daanaka boo gisee bu yëngu yi tàmbalee kii ñoom biñ gisee dañoo am nañu opposé am nañu wax rek nga gis waa Bahreïn tàmbalee jug nga xam ne daanaka rek soulèvement populaire moo doon waaj am foofu noonu biir Bahreïn gaa yi xam nañ ne lii doxut jëmul kër. moo tax ñoom it ñu mujjee kii fii mu ne nii gis nga ñu daamaat tuuti ñoo xam ne ci réew ma lañ dëkk fa nekk fa ñu bëgg leen a tuumaal naan dañoo bëggoon a daaneel nu mu tuddati dañoo bëggoon a def waa Hizbullah ñoo fa dugg non gars yi ñu Hizbullah yóbbu na seen fit nag sànq lii maa ngi gis message bu mel maa ngi gis xibaar bu demee noonu it waa Émirats arabes di ko wax te ñii nag fii mu ne nag tiij lan nag jàpp nañ ñoom seen nguur yi léegi tey mu faq wallaay. buñ bëggee seen nguur yi dëgër bay boo ñu rancé wu ci ginnaaw Iran sëñ bi Amérique gis nga guy daanu garab bu nekk ci wetam boo xefee mu filaale la loolu laa gis de Amérique moom neex naqari sëñ bañ Amérique ku xam ku ne
xam histoire xam maanaam 100 ans yu ne kii aay war sa moom sëñ bi dañoo gis nga sërif dañoo tàmbalee dem ci jamono yi mu jaddit bu war a feeñ te 2027 soreetut te loolu boo xoolee Cheikh Yacine ku yàlla may la ku am baatin la ndax 2027 moom mooy taxawaay mu jaddit moom te loolu nag lépp lu lëntoon dana leer waaw ku ne woon ci tappale ku ne dañ la pousse fële teg lu leer naa ñi gaa yi nekkoon ci tappale ñëpp gis nga ñu ngi leen di tàmbali di démasqué baax na yàlla sàmm Iran rek te aar leen. waaw maa ngi ziaraat bu baax man nag dama am indi question yu may laaj ci vidéo yi nga xam ne mu wàcc tey nga tey woon doon def conférence de presse amoon na ay journalistes yu ma doon laaj mais yéen dem leen ngeen vérifier ba mu jeex ba xam am na benn boo xam ne nii gis nga journaliste bu taxaw wax maanaam vidéo bi li ma gisul mooy kii wax ak nit yàlla laa mënta teg bët ci vidéo yëpp nag kii wax ak moom xam nga Trump du ko dem journaliste bi ne fen yi yaa ngi koy xaar journaliste bi yaa ngi ko doon gis bët mais journaliste yi posé question na tey andil leen ma ko waaye daawul sol dim leen ci waay ziar naa la sant yàlla di ziarale waa kër gi yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen waaw boo seetloo Benjamin Netanyahu de am na ay uute man sax bi may jàllale xibaaram ba pare laa ko xoolaat mais gis naa ay uute yu bare boo jëlee vidéo bi nga xam ne moom mu ngi yor café bi karaw gi dañ ko xàjj mu yaatu lool mooy fi mu yoree kaasu café bi ñu naan intelligence artificielle la am déet karaw gi dañ ko xàjj ba mu yaatu lool sax mais fi nga xamee ne fi lay waxee ak ambassade bu États-Unis bi naan ko éliminer na foofu karaw bi xàjjiwul lool beneen bi ci topp mooy bu mujj bi karaw gi utee na gis naa nag man ay journalistes yu koy laaj mais journalistes yi dafa mel ni buñ koy laaj du bokk ak ñoom fiñ nekk maanaam boo xoolee ñaari image yi day mel ni bokkut day mel ni bokkuñu fu ñu nekk et puis ki koy laaj xam nga bu fekkee yaa ngi ci ñaari dotaay ki koy laaj surtout ki nga xam ne moo nekk CNN bi pare def rapporteur dafa mel ni même buy nettali ak buy laaj voix yi même voix la te écho yi war na mën a bañ a uutee daal ci li ma gis waaw Benjamin Netanyahu moom même bu feebarul bu deewul daa feebar wala mu blessé loolu laa gëm waaw ndax uutee am na lool ci vidéo bu bees bi te ñu bari ci ay influenceurs américains yi ñu ngi commencé di wax ne lu tax ay CNN ak télé yu mel noonu commencé di leen fen loolu moom ñu ngi koy wax bu baax waaw kon xëy na ñoom am nañ ci lu leer wala xam nañ ne lii féeg la mais en tout cas am na ay journalistes yoo ne mais journalistes yi yiy wax wala ñuy laaj surtout ki nga xam ne moo teewaloon CNN dafa mel ni buy laaj yow doo ko gis maanaam duñ la wan Benjamin Netanyahu waa ñu ngi koy laaj muy tontu wala bu Benjamin Netanyahu di tontu moom muy laaj doo ko gis moom noonu lañ ko defaree niru na ne daal du kii boo demee ci page CNN nga xool ko day mel ni nekkul dëgg daal. maalul axbaar al xaalam maa ngi leen nuyu di leen siyaar leen ndokkeel sëñ Abo sa information bi gis naa ko de waaye nag information bi nañ ci xaw a tey rek de lii lépp man li ma ko jàppee rek mooy manipulation man information bi man loolu laa ko jàppee ndax li tax loolu mooy kenn ku ne xam na ne Poutine information yu doy ñu ngi koy dimbalee ñi nga xam ne ñooy Iran Russie information yu doy la yor di ko dimbalee ñi nga xam ne ñooy Iran te Iran fi mu ne nii xam na li xew xam na li am xam na it li gaa yi doxe ci biir guerre bi dafa am yeneen mbir yu ci nekk te Poutine guerre bi dafa am lu bëri lum ci loo xam ne maanaam Russie test na ko ci biir guerre bi mu réussir kii nag Chine tamit waxi noppi loolu nag dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax fii mu ne Russie Chine kenn ku ci nekk bëri na loo xam ne yaa ngi koy testé di ko réussir Iran tamit am na loo xam ne mi ngi koy tenté fii mu ne nii di ko def ci wàllu technologie pour loolu moo waxoon ne moom bu ñuy jàllee moom it dana wut desu boppam muy guerre bi dafa mën a laxasu guerre bi jamono bii boo gisee dafa ne ci beneen tournel te yu bëri ñu ngi ko c'est vrai bul génn kër gi bul génn defal ni bala ngaa gaañu maanaam li ci laxasu moo bëri soo xoolee fii mu ne nii guerre bi
comme information bi man lu tax man du ma ko mën a gëm daal damay jàpp ne kii la manipulation la dafa fii guerre bi fi li ci laxasu moo bëri ndax wàllu CPS yi xam nga ay jamono doon naa ci wax Russie yi dafa yor ay satellite am moom la toppee Ukraine tiim Ukraine carrément ci bépp fànn di contrôler liy dugg liy génn di bombarder di xam seeni stratégie di leen bombarder li mu jëfandikoo mooy satellite yi mu jëfandikoo newoon naa la toppal noonu satellite yi nga xam ne moom la jëfandikoo ñoo bëri beneen ba ci tegu ñoom dañoo jël bu dee américains yi dañoo jëloon CPS bi jox ko ukrainiens yi ngir di leen ci topp moo tax Russes yi demoon na ba ci biir arme Russes bi dañ doon wax ñuy moytu di yor yennati plateforme yi comme lu mel ne rawatina iPhone ndax ñu bañ di leen localiser kon yooyu yëpp da ci am lii may wax nii xam naa ko mel ne soldat mi ngi ci biir groupe bi li may wax nii dana ci xam dara ndax moom daa noppi rek waaye bëri na loo xam ne yàlla def na ko mu xam ko mais nag tey jii yaa dégg naa ñaari vocalité ci kaw mais léeg-léegi nag ñu nit dañuy demee émission jàpp ne nii la war a demee te guerre demewul noonu guerre stratégie la waaw guerre stratégie la ñoom bu dee Europe dégg ngeen fii mu ne nii li ñu wax secret bi nga xam ne génn na bi ñu def yenn kii yi nga xam ne moom la Israël doon jëfandikoo muy lim doon jëfandikoo ñi ko doon jox communication nee nañ mooy Australie ak Italie ak ñi nga xam ne ñooy France ak Allemagne déedéet xaw ma Hollande daal yaakaar naa ñeenti réew yooyu lañ waxoon ne bokk nañ ci ñi ko doon jox ay ordre di ko wax fi muy dóor nga xam ne loolu lan mooy sabab ñu mën a am loolu mooy Galileo waaw xam nga Europe ñoom Galileo ñoom ñoo ko moom comme ni Amérique amee CPS Europe it dañoo wut seen bosu bopp mu tudd Galileo ñoom it moom la ñuy toppee léegi nag bu dee nag am na yennati européens yu fa nekk doon seen i nu mu ko mën a waxee doon seen espionnage wala léeg-léeg ñuy jëfandikoo yennati appareils yi nga xam ne européens yi ñoom ñoo ko liggéeyoon ñu def ci système boobu noonu pour ñu xam yenn tolluwaay day yomb te gisoon ñu ne loolu lépp léegi dem nañ ba xam ci secret yooyu noonu te danañ ci wax xam nga loolu génn na démb secret yooyu noonu génn démb beneen ba ci tegu nag Siin moom xam na boppam bu baax ci ni muy taxawee waaw Siin ndax moom baydu la moom te baydu moom la fii mu ne nii ci biir guerre bi nii moom la kii ëpp lu ñuy utiliser te sax daanaka moom la ñuy utiliser baydu la ñuy utiliser muy Iran ndax boobu la leen waa Siin jox ba noppi nag ñuy am lépp ci guerre bi temps réel di xam li nga xam ne moom la waa Israël di nos ak di nocc lépp ñoom ñu ngi koy gis di ko xam même ba ci Moyen-Orient bi déplacement yi ñuy def yëpp ñu ngi koy gis di ko xam moo tax biñ nekkee di wax ci la leen te Siin it dafa nekk ci phase test ndax am na lu mu bëgg a dugg te loolu it faaw nag li occasion la ci moom test moo tax mboolem technologie boo xam ne am na ko indi na ko moom Siin na mu testé woon ci guerre du Suur ba yennati défense aérienne yi mu réussite noonu lay testé fii mu ne nii li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mooy système am bii nii muy baydu ci wàllu internet am yi muy am ñu bëri nag dañuy jaawale bëri dégg naa internet dañuy jaawale bëri ay satellite ak am benn satellite tam efficace loolu dañ koy jaawale Iran am nay satellite te satellite yi efficace la yor te ñoom ñëpp it dañoo yor seeni satellite kenn ku ne yaa ngi yedd sa bopp Israël li taxoon mu doon wax naan ñun suñ bët yi ci kaw bët yi ku ci xas ba génn suñuy bët ci kaw la nekk ci asamaan si la ne moom lañ lay toppee mooy jëmmi européens yi seen satellite yi ak Australie seen satellite yi ak satellite yi nga xam ne américains yi ñoo ko moom ñoom ñëpp dañ koo dëpp ci biir Iran ngir bëgg rek nuñ faagaagale Iran te ba tey jii liñ bëgg mënuñu ko réussir moo tax Iran ku xamul guerre bi ni muy doxee moo tax ngay jàpp di am yenn tiitaange yi wala di am yenn kii wala di njortu yenn di waaye Iran ku leen gën a jàmbaare gisuma ko ci loolu nag moo waral yii nii nga gis muy génn léegi nag fuñ mën a jaar ngir indi ay yennati nu ma ko mën a waxee yennati message yoo xam ne dañ ko bëgg a jàllale ba du wér danañ ko jéem a def mais soo xoolee yooyu yëpp da ngay xam ne ñoom fi ñu taxaw seeni doxin seeni jëfin te Iran xam na loolu lépp te mi ngi koy bàyyi xel léegi nag Iran fi mu ne gis nga ko ci biir bi guerre du Sud bi jàlle tey jii nii moom defaraat na loo xam ne luy daaneel F-35 la te ay doomi réewam ñoo koy def te ñu ndaw ñoo koy def kon loolu moom yàq na loo xam ne neexut Amérique mais léegi nag faaw nag Amérique moom it jéem a dugg ci coow li
xool noo xam ne danañ jéem a def ngir indi ay sabotage ci diggante riisi nangam beneen ba ca tegu it fi may daanale samay kàddu fi nga koy xamee mooy da ngay gis ne journaliste chinois yi ba ci chinois yi ñoom génn nañ ne Netanyahu dee na gaa yi ne déedéet iranien yi ne Netanyahu dee na ba ci mujj gi ñu ne déewut ñu ne donte ne déewut fu mu mën a nekk danañ ko fekk Corée du Nord génn na Netanyahu dee na ñu ne déedéet léegi nag ñii nga xam ne ñooy russiens yi journaliste russiens yi génne ay xibaar yoo xam ne ñoom xam nañ ne kon ñii li ñu wax dëgg la ndax yennati xibaar yi li ñu wax dëgg la léegi nag gis nañ ne léegi ñan ñoo ko génne ñu xam ne journaliste russe yi ñoo ngi ci biir guerre bi biñ demee nag ba gis ne fii mu ne nii fañ jëm xamatuñ fan la moo tax léegi ñu tàmbale di ciblé nañ doon ciblé ci guerre bu Gaza bi lii xew ci terrain bi waa Al Jazeera doon ko wane ba ñuy faral di ciblé yenn journaliste Al Jazeera yi di leen rey loolu nag la journaliste russe yi def dañoo génne ay secret xamal ne maanaam dóor nañ ci site yu sensible rey fa lu bëri te loolu dañ ko doon nëbbu lu mel ne li amoon Dimona dañ ko doon nëbbu journaliste russe yi ñoo ko génne ak seen service secret bi beneen ba ci tegu service secret russe bi ñoom it wax ju am solo ñu mat a bàyyi xel ci jamono bi ñu toll ci guerre bi ci ne rey nañ lu mat ay dizaine de personnes ci au grade yi waa Israël ñu ko doon nëbbu léegi journaliste yi russe yi def ci ay waxtaan gën a dëggal na ñoom maanaam Netanyahu dee na ñu def ci ay kii loolu lañ leen mere loolu nag moo tax fi mu ne ciblage bi ñu doon def ci journaliste télévision russe boobu noonu ci sud bu Liban loolu lañ leen mere bu bëggoon leen a éliminer dafa mooy looloo tax ngeen dégg waa Kremlin génn def seen communication boobu waaw rawatina ku mel ne Maria Zakharova moom it génn di ci wax waaw loolu lépp sëñ bi kuy gis maanaam gis ngeen guerre bi faaw ñu koy liir nañuy liir guerre bi rek suñuy liir li ciy xew lépp danañ ko xam di ko bàyyi xel mais lii man information bii moom man du ma ko mën a gëm ndax man xam naa taxawaayu riis man li ma gis ak yenn information yi may am riis yi wax dëgg yàlla moog seen guerre bi dañ cee takk ripp na ci lëj te ñoom xam nañ ne xew ndax seen guerre bi ni ngay gisee rek mooy guerre bi dafa tourné ci côté économie loolu nag fi ko nit di mën a bàyyee xel mooy ñii dañoo bëgg a taxawal li nga xam ne mooy BRICS Amérique ne du fi amee pays yi ñu jàpp ne tey ji bokk nañ ñu waroon a am doole ci pour mën a dooleel BRICS yi mu gis ne ñooñu pays pétrole lañ mu gis ne Siin li mu bëgg faaw mu am ci Venezuela faaw mu am ci Iran moo tax ñu ne coppet ki nekk Venezuela jàpp ne loolu ñu amoon danañ ko tànte fii biir Iran man koo réussir te loolu échec Siin bakkanam la teg ci Iran du daam Russie bakkanam la teg ci Iran du daam ndax ñoom xam nañ li xew ndax xam nañ ne Iran bu daanoo mooy ñoom ñëpp seen kaw la jëm si Corée du Nord xam na ko moo tax moom it li mu wax leer na ñoo ngi ci wetu Iran di ko jàppale te saa yu soxlaa nucléaire ñu jox ko Corée du Nord moom waa ji moom kim joxoon loolu wax mu leer nañ moo tax bi mu ko waxee gars yi tàmbali naan ay buñ kiyee def nii def naa mu xamal leen carrément ne man bu ngeen duggee ci man nucléaire laa leen di dóor kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ci biir guerre bi la nekk te faaw ñu koy liir waaye man information bii ma wax dëgg yàlla si ñëboo du ma ko mën a dëggal daal ndax moom ak information yi may am di ko jot ak ba tax ñu nar a rey yenn journaliste russe di leen ciblé si ñëboo gars yi dañoo xaw a kéemaane de nañ bàyyi xel lool rek. nga jàmm wallaay li nga wax mooy dëgg de li nga wax de mooy dëgg déet loolu kay moom seen yambar mi sax wax na ko kay borom wax ju dëgg ji borom fen trompe fen lay def dafa mën a fen moo tax kenn mun laax rek trompe soo të doy na waar trompe moom moo ko waxal boppam ne nee na moom jàpp wutoon ne Iran réponse bi Iran def Iran jàpp wutoon ne Iran mën na ko waaw te loolu nga xam mooy dëgg ñoom yaakaaruñu woon ne Iran mën na lii de wax dëgg yàlla seede na ko yaakaaruñu woon ne Iran mën na lii te am na capacité bi. xam nga Amérique moom daa toll ci phase boo xamante ni daa bëgg a wéy di continuer di nax boppam quoi léegi nag ñun ñu bëgg koo topp ci naxam yooyu di ko gëm ne base militaire yow Sëñ Abdou Diagne base militaire du kër base militaire du kër waaw yow mënoo songu dëkk ci lu matul 24 heures mu ciblé sa 14 pays yoo xamante ne am nga fa ay base mu ciblé ko nga bëgg a taxaw di ñu gëmloo ay kenn déwu fa loolu daa mën a ne c'est-à-dire réponse bi la Amérique musul woon foog maanaam rapide ni mu gaawee
musu ko woon xalaat que ni Iran capable na def loolu lii mooy dëgg quoi lii mooy dëgg quoi base militaire xanaa gàtt man daal Amérique dama yaakaar nit ñi moom du ñu xalaat quoi waaw xam naa ni moom base yi ndawaane rek xanaa lu mu gàtt rek lu mu ndaw xanaa lu mu tuuti 500 personnes dina fa nekk wala 1000 personnes. Hezbollah ñu ngi def lu dara jarul Hezbollah ñu ngi amal liggéey bu extraordinaire waaw Israël moom li tax maanaam neexul ba neexul waaye Israël coow dee fi nekk rek waaye ñemewul Hezbollah de ndax Hezbollah fi muy dóor moo baax lool te Hezbollah moom mi ngi sonal na gaañu de. sëñ bi ñu ngi lay jaare bu baax yaa ngi jégalu sa message ba ca kaw de damaa amoon ci yu ma ne moo tax yàlla xam na ne gisee sëñ Lo maanaam xam nga gars yi moom man damaa jàpp ni média yu mag yi moom occidentaux yeeg ba ci média yi arabe yi léegi man dama leen di suivre quoi mais dafa mel ni léegi dañoo commencé sax nag di xaw a jengal yi fii quoi loolu daal commencé naa ko cee gis de waaw xaw ma nag li Iran di dal ci seen kaw réew yee tax xaw ma waaye daal xaw nañoo commencé di jeng tuuti nag waaw di wate taxas gi boor quoi waaye yow koo taxaw nga ni yow amatul ay munition amatul fu mu lancé ay misilam bombardement yi defan ca Haïfa dem ba léegi ba ma mujjee dugg di ko xool ña ngay fay te mënaguñoo fexe ba fay ko léegi yow ko amagul yi munition bombardé sa port ba taal ko ba yow daanaka biig ba léegi ngay fay mënoo fexe ba li ngay fay ñoo bari caaxaan dëgg 12 heures de temps la waa ji wax ñi ngi ci nekk ci affaire yi di fay mujj di vider conteneur yeeg loolu ñu koy def ngir bëgg a fay affaire yi mënuñu baax na rek ma ne ko baax na ba mu sotti rek billaay fa Iran jëm ak ñoom bu fa àggee tama damaa gëm ni sax Iran utilisé gul missile bu leen di sonal dëgg yii muy def nii daanaka du koy défendre rek mais xeexugul normal quoi laa bëgg a wax mais bis bu utilisé missile bu boo xamante ni bu maanaam bu tax ñuy wax dëgg ragal naa ni Israël ak Amérique boobu ne dootu ñooñ ko talati de. loolu lépp dañuy wax rek Dimona dong lañ leen fa faatal kenn mun laax nu mu toll Dimona lañ fa rey ci Mossad ci personnes yu liggéey ci Mossad ak ci seen haut gradé yi ak ci seen militaire ci ñu wàllu armée de l'air bi ak armée de terre bi ak yenn ci seen i kilifa yoo xam ne dañ faa làqatu woon ak ci seen ñi nga xam ne dañuy defar ay kii nu mu tuddati dañuy defar wàllu nucléaire borom xam-xamu nucléaire ñooñu ñëpp dañ leen a faat liñ faat ëpp na 400 di wéy ci foofu rek Dimona rek ñu nekk fii di wax bu dee Haïfa fii mu ne nii loolu sax man du ma la ko wax yow gis nga teg nga ko ci bët teg nga ci sa bët gars yi fañ bombardé dëgg nanguwuñ ko woon a wane yenn ti bombardement yi la seen fi mu nekk lañ wane mais fa waral mbir ma dëgg nanguwuñ ko wane moo tax démb ba tey 24 heures yoo xam ne 24 heures sur 24 ñu koy fay mënuñu ko fay far léegi seen kii yëpp a ngi tàmbali di jàpp seen conteneur yi ñuy yulli conteneur yi ngeen mu kii yow sax loolu gis nga vidéo bi jaar na fi mooy ñii dañuy fontoo jaamu yàlla yi rek léegi nag ci terrain bi la ñuy bañ di wane di jéem a jabuli seen yi kenn xamul waaye wallaahi li leen Iran di wan. waaw sëñ bi loo xam nga non gars yi seen mbir yi des fois maanaam lay def ay ree quoi ci seen annonce yi ñuy def ak ñoom seen manipulation yi ñuy def ak yooyu noonu billaay ay ree da lay jàpp daal maanaam ci gàttal daal maanaam Israël moom boo boolee guerre 12 jours ba ak guerre bi ak guerre 21 jours boo xamante ni moo gën a intense bii nii nga boole ñaar yëpp la Israël a bari caaxaan li leen rayal lépp nee nañ matul 40 personnes maanaam ñaari guerre yëpp quoi ak ni mu intense yëpp àdduna bi yëpp di ko coow yàqu yaag bombardement yi du jeex mais ñoom nee nañ ñaar yëpp boo ko boolee la ñu deele matul 40 personnes non sànq damay seetaan sànq journal bi quoi dama réew a daan suuf ma ne non ñii nag ñoo bañ dee nag maanaam kuy bañ dee nag ñii ngay dimbali quoi. na bi maa ngi lay nuyu di ziar maa ngi leen di jégalu de maa ngi ñëw xëpp leen fi addunay message te waaye lépp nag ay xibaar la waaw maanaam boo xoolee xam naa dama koy def global rek ndax moom li ma fi wàcce lépp su ma ko bëggee kii dana xoromu lool dama koy tënk rek
te daw génn ndax daa am ci yitte yu ma war a nekk nii maanaam boo xoolee message bi ma njëkk a dugal noonu dafay wax ne maanaam Iran maanaam lancé nañ ay missile ñuy jugee foofu ca Iran jëm fa nga xam ne mooy fële su koy waxee jëm Israël. beneen bi nag missile bi mu yeggee beneen bi mooy missile boobu moom biir Tel Aviv la fa la dal noonu tombé benn oto yu doon jàll mu dagg tëli bi noonu. beneen bi it anamu sax beneen bi ñu wax ne maanaam ci lancé bi nga xam ne Iran lancé na ko ci 79e attaque boo xam ne def na ko ci biir Tel Aviv mu ne nag boobu noonu ñoo ngi ko def jëme ko ci fi nga xam ne mooy Haïfa biir Tel Aviv ak Haïfa yooyu nag fa lañ yàqoon yàqu yu garaaw yooyu noonu ba tey ñu ne teewuti ñoo beneen information bi dafa wax ne maanaam Iran ba tey lancé nañ ay missile mu wuti fi nga xam ne mooy Israël mu jugee ma astafurlah waa Israël ñoom ñoo ne gis nañ ne ay missile jóge na Iran jëm si fi nga xam ne mooy Israël beneen ba ci tegu it beneen information bi it xam naa dama koy tënk rek li ci def si yéen ngeen kiyal ko seen bopp beneen information bi it dafa wax ne maanaam jëmmi CNN ci boppam ñoom ñoo génne wax ne maanaam waa États-Unis xam nañ ne Iran jëmmi Hormuz dana ko contrôler di ko contrôler fii ak 6 mois bu guerre bi continuer teewut mën na koo contrôler waaw fii ak 6 mois yi teewut mën naa contrôler li nga xam ne mooy Hormuz beneen ba ca tegu it xaaral sawree ñoom lay wax ne maanaam comme jëmmi mu deexu Hormuz moom ba tey lépp ci seen moo maanaam ñoom ñoo koy jiite te ñoom ñoo fi nekk di ko jiite donte ne Amérique ak Israël dañoo am yéene ngir indi fa ay kii CNN nag moo ko wax dañoo am yéene ngir indi fa ay li nga xam ne mooy ay soldats nañu bàyyi xel ne ba tey jii loolu moom ci loxo Iran la ne tey du dañ di jóg ci seen loxo ñoom. ana beneen bi li ma dugal daa bëri de beneen information bi li muy wax mooy guide suprême bi dafa wax ne maanaam comme yenn yi nga xam ne bombardement yi nga xam ne def nañ ko. muy attaque boo xam ne def nañ ko mu jëm ci Turquie ak ñi nga xam ne mooy Haman nee na yooyu noonu du ñoom ñoo ko def waaye loolu defuk noonu yi la noonu ñoom ñoo ko def ba noppi maanaam di ko bëgg leen ko taxal waaye loolu du seen jëf ñoom waaw kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax. beneen information bi day wax ne maanaam missile yi nga xam ne Iran sànni woon na ko yegsi na ci fi nga xam ne mooy maanaam ci Israël beneen biir Abbas Araghchi gi moom mooy wax ne maanaam njiitu. Grande-Bretagne nar naa indi jafe-jafe yu tar te nar naa indi lu metti jafe-jafe yu tar yoo xam ne nar na koo teg ci kaw Britannique gi ndaxte moom daa jël baasam bi aal ko waa Amérique te nag moom képp koo xam ne def nga leen agression jëmee ko ci ñoom dara seen tontu mi ngi ñëw. beneen bi yooyu day wane ne maanaam kii mboolem ci fànn yi nga xam ne yépp ci biir Israël sirène ba maa nga fay yuuxu beneen bi ci tegu it loolu it lay confirmer ba tey. ma ñëw ci beneen bi beneen bii nag moom dañu wax ne maanaam missile Iran yi dafa am missile bu dal ci wetu jaamukaayu yahud yi lu dox digganteem ak fi mu dal ak fii seen jaamukaay mi seen miir boobu noonu ñuy jaamu daanaka 400 mètres lay tolloon lu toll noonu loolu nag man nag bii nag moom danaa ci def ak taxaw seetlu damay yaakaar ne est-ce que lii du israélien yi ñoo ko def ndax xam nañ ne Iran suba la ñuy julli te ñun Sénégal yi suba la ñuy julli ñu am luñ nësër ngir bëgg ba jéem a ngir def yenn ndax leen gaay teg dafa metti pour ñu jéem a fexe nuñ bombardé yenn ci seen jumaa yi ngir bëgg koo laytoo lii nag moom ab laaj la rek bu may teg nag moom ndax lii est-ce que waa Iran ñoo ko def ndax ñoom seen guerre nag bombardé ay jaamukaay yàlla bokk ci woon te loolu moom du woon doxinu iranien yi ñoom nag mi ngi noonu vidéo bi daal mi ngi noonu ngeen jàkk léegi wax daal mooy missile Iran yi ñoom ñoo dal foofu ci wetu jaamukaay yi yahud yi ci xut lu jege seen miir seen jaamukaay yàlla bi lu mat 400 mètres loolu nag moom doy na waar daal maanaam message yi nag xibaar yi ni muy wàccee comme ab taw xibaar yi moom comme taw moo tax gis ngeen damay wàcce benn bëgg a dugg pour leeral ko beneen ñëw nga wàcce boobu pour bëgg a dugg yeneen ñëw te bii ñëw da nga naan bii du ko fi bàyyi moo tax damaa mujj rek daw génn. loolu ngay wax ndànk loolu koy sabaat ca kaw waaw sabaat ca kaw boo dem média yi yëpp fii mu ne nii dañuy waxee ni ñu tegu seen wax teguñu ko ci maanu fii mu ne kay ñenn dong laa fi gis ñuy joxe ay information réelle muy am carrément ni mu war a amee fii mu ne nii dem na ba ci Al Arabiya bii nii duñ nangoo wane bombardement yi kaw asamaan si rek la ñu wane te loolu it waa Israël ñoo leen ko am wala lu ko may ñu dugal leen ci fitna même Jazira it fii mu ne moom dafa mujj di bind rek yenn image yi nangootu ko wane. waaw Jazira Palestine fii mu ne nii yenn image yi nangootu ko wane day bind rek li ci ëpp wala boog buy wane kaw asamaan si rek la ñu wane
ak mboolem yu ci bëri yoo xam ne ñoom ñoo ko moom bu dee ñi nga xam ne ñoo joxe yennati information yu réel yi mooy seenu riis boobu noonu te gis nga ko information yi mu doon joxe moo arrangé woon Israël moo tax mu bëggoon a faat seen journaliste yi kéemaan la ak ñennat muy ñi nga xam ne mooy seen yi nekkee côté Liban bi yooyu it nag ñu ngi joxe ay information réel moo tax waa ji di leen bëgg a rey ngir bañ dara génn waaw xanaa waa Iran waaw bu dee jasira nag xam nga jasira xataar la dëkk alxarab bi gis nga ko ñooñu ñëpp seen arab yi lañ waaw comme ñooyu nag comme que seen yi foofu lañ dëkk ñi leen moom ci yennati kii yooyu lañ ne te teewut Iran mi ngi bombardé ci seen côté yooyu noonu loolu du leen neex moo tax fii mu ne faaw ñu wote taxas benn boor loolu nga wax mooy li wér waaye nag yàlla baax na nañ doole ñaani rek te gën a ñaanal Iran. waaw sëñ bi non dama gis xam nga da ngay vocal sa kàddu daanoogul sax ma dugg ci benn canal quoi ma gis ñu teg chiffres yi quoi gonfle chiffres yi Iran yi sa waay non dama reeba daan suuf quoi ma gis mu joxe ay chiffres am Israël li fa faatu quoi li fa faatu ni xawma ay lan 26 xawma ay 26 xawma 25 daal ni moom la Israël deeleegul mais da wari nag neexul ba neexul mais gis nga média yi wax dëgg yàlla nag amatuñ njariñ quoi ndax média moom bu crédible atul rek daanaka rek moom jëratul muy fonctionner quoi billaay mais xoolal ña nga gonfale nag chiffre Iran yi ak chiffre Liban yi maanaam loolu yëpp nag liñ ci jublu manipulation biñ ci jublu mooy gën a gëmloowaat askan yi que ni Israël gee ngeen di bañ a dem ba léegi doole ji moo mi ngi ci moom moo yore doole ja mooy leader Moyen-Orient quoi ndax journal bi journaliste bi yàlla ba pare loolu la ci teg waaw daal di suivre rek maanaam wane na guerre bi quoi mu ne waay samba maanaam ni suivre yi rek doy na sëkk ci maanaam analyser guerre bi ba xam kan moo gañe kan moo gañewul ma ne ak a neex ak li am daa bokkul réew yëpp ci bokk yam wàllu tajasus moom réew yëpp ci bokk yam ku ne am nga ñu la nekkal ci réew sàngam waaw lan moo tax waral ñu def ay budget comme tey jii nii gouvernement da am budget boo xam ne dañuy wax naan kii nu mu tuddati ay kii noir caisse noire lan moo koy sabab pour que maanaam man cee jox ñi nga xam ne dañuy def ay tajasus nga mën leen di fay xaalis ndax tajasus mooy kim ci xas ba jàpp dañ lay rey kooku noonu ak fayam mooy ëpp fayu ministre président bi sax li muy fayu kii lay defal tajasus mooy ëpp lu muy fayeeku ndax la muy def risque la te ni ko Israël amee ci biir Iran di am ñu ko fa nekk di ko liggéeyal ci côté Mossad noonu la Iran amee ñu nekk biir Israël di ko fa liggéeyal nañ bàyyi xel ne Iran fi muy dóor fépp ay renseignement ñoo ko jox di te fi muy dóor it ñëpp xam nañ ne moom fa muy dóor fu sensible lay dóor te saa su ne bu dóoree it gars yi da nga xam ne dóor na fu sensible ci seen biir réew ñu ne dóor na fu sensible boobu kan moo ko jox kii loolu moom réew yëpp ci bokk yam ñii tey jii am na ajo bu doon déglu bu xaw a gudd sax yaakaar naa doomu Palestine yi moo ko fi dugal waa ji di wax ci maanaam ay yennati comme ay Mossad ak Amérique ak nangam niñ am doole ci biir ay infiltré bu ñu def ci biir arme kii noonu la ko Iran amee ci biir Israël seen ministre de défense bi am na ku ko jege woon kooku waa Israël ñu ngi koy tuumaal ne moom en sens nekkee moom la mu fay nekk lépp nekk liggéeyalul Israël Iran la fa nekkal te demoon nañ sax ba moom nee nañ li waral loolu kii waajooju noonu ñu faat ko mooy ministre bi fi newoon te jële ko fi ne daa démissionné dañ ko faa jëlee teg fi Israël Katimi man mooy waa ji may wax na dee na rek Yoav Gal nee nañ waa ji ko sësoon dikk kooku noonu ab agent secret la ci bi mu demee ba ci Israël Katimi nii waajooju noonu ku ko jege la woon image yi wane nañ ko ñu ne kii nii Iran la fi nekkaloon moo xam dëgg la moo xam du dëgg kon loolu fépp la mais liy solo si rek mooy yow nga def sa njàmbaarte ba fexe ñu la infiltré ñëpp nga di leen liggéey par kenn ba raxas leen ban set te léeg-léeg yenn ti guerre yi bu amutoon doo mën a xam ne ñii yegg nañ la fii ndax Israël ca congum douze Suuriya xeexu douze Suuriya fañ tolloon fa nga xam ne fa lañ tolloon ci Iran jàppoon nañ ne lii moom Iran du rëcc yàlla suñu borom dogal loola rëcc am yàlla moo leen ci musal yàlla ma leen musaloon ci douze Suuriya moo leen di musalaat fii ndaxte nag da ngay boole ñaar boole sa sabablu di def li nga war a def ak wakkirlu ci suñu borom te Iran loolu la boole
kon maanaam wàllu def ay di nu ma ko mën a di def espionnage ci biir kii loolu ci lu ma bëgg a wax sax nu ma ko bëgg a wax maanaam loolu état yëpp laa bëgg a wax waaw état yëpp ñoo koy def état yëpp ñoom ñooy wut ñu leen di defal ay agents secrets ci seen biir te nag ci koor yëpp lañ koy jéem a am waaw ci koor yëpp la ñuy jéem a fexe nañ ko amee ni nga xam ne Iran du ñëpp ay traître lañ da ngay xool seen équipe bi seen boy yi nii nga xam ne ñoo nekkoon Australie façon diaboliser bu dee def nañ ko ngir bëgg ñu des mais lan lañ wax ñoom seen réew moo leen gënal fu nu mën a dem ñoom dañoo gëm seen réew kon loolu nañ ko bàyyi xel Iran fu mu dóor ci biir Israël rek dafa am maanaam ay yu leer nañ xibaar yu leer nañ am ay agents secrets yu ko fa nekkal wax ko lu leer nañ mu xam ko dóor fa boole kook attaques yi ñuy def ci yenn personnalité yi bëtt seen téléphone dugg ci biir xool seen yenn secret xam fi ñu nekk localiser leen bombarder leen